asalaamaaleykum mbokk yi maa leen di siyaar baax na kii tey mbaa yi ngi am jàmm ñu leen di nuyu baax nag di leen jox seen wàccuwaay tey ñëw yéen ci wàllum football mu doon tamit loo xam ne dañu koy laaj di ci sàkku ay leeral di ci sàkku ay secret ñu bëgg a ñëw yéen ci wàllum tëj camp wàllum jël coupe wàllum footballé xaaju terrain digg terrain di wax ne bu leen fàtte abonné nag seen site Kémane Walo TV ndax seen njëriñ la yéen a ko moom te it ku ci abonné wut bis dina nga bëgg ci abonné tey nee naa leen secret ñi ko njëkk a jot ba def sa liñ si bëgg a def dana jàpp ci ñële waaye ci ñooñu lay ëppee doole secret ñi ko njëkk a jot ñoo lay ëppee doole tey li ngeen gis ñu tiim ko nii ku ne xam na ne moom am na ñu ko war a mën a xam ci borom xam-xam yi ci nekk muy wàllum tëj camp la lii muy fas yekk fii kahumullahu wàllum tëj camp la xam naa dama koy leeralaat ndax mbind mi dina doy waar waaye dinaa ko leeralaat moo xam ne nii nga koy bind te maanaam boo koy bind ci almet nga koy bind xottu almet da ngay jëndi almet bi nga dindi brin yi nga bind ko ci xottu bu weex woowu comme nii mu ndaw lay doon foofu nga jël brin yi dugal ko nga jël almet gi suul ko ci digg camp yi bopp almet bopp brin yi jublu ci biir terrain bi maanaam fi ñuy footballé maanaam bopp bi day jublu wax dangeen kaa jàkkaarloo camp yi la incha allah rabbi balu dugg ci camp yooyu ci wàllum football lii ba tey it ci sëf football am loolu sa bëgguma koo wax ndax soo ko waxee am na yoo mën nañu ko def ba nit wala dara waaye am na ci sëf yoo xam ne muy dox ci yaaxaqaaru ak yeneen saar yoo xam ne moom boo ci defee nit incha allahu rabbi day dis gan ba du mën a daw ba tey it alam tara kayfa moom tin boo yaatalee mii mi nga dugal ci joueurs yi loolu la ñuy wax baxal nga boole ko 7 xeer yu xonk nga koy bax bu soobu suñu borom dañuy xaftal maanaam duñ xam lu ñuy def dañuy rajloo rek comme ni affaire di rajloo ñoom équipe bee dañuy jaxasoo duñu xam lu ñuy def bal bi duñ paasantoo paas bu baax duñ def dara te li ma lay wax même bu Real ak Barça dajee woon nga def ko Barça di baxal fourne bi bax noonu la ñuy def da ngay gis Barça xam nga ñoom paasantoo la ñuy def seen paas yi dara du yegg du baax waaw lii mooy fas yekk fii kahumullahu nii laa ko bindee fas yekk fii kahumullahu yéen fas yekk fii kahum gis nga bii def jub kocc ni ma ko bindee nii nga ñëwaat fii ngay def fas yekk fii kahum nii lay demee tombaa ngi nii fas yekk fii kahum nii lay demee boo ko bindee ci xottu almet ba pare am ñoo xam ne nag bind ko ci ron almet gi da leen di jafe bu boobaa danga koy bind ci kayit bu ndaw lem ko ba mu tuuti nga teg ko ci ron brin yi boo defee ni pare nga def nii laahu moom laa bindaan ne dama koy bind pour mu gën a leer rek benn bi la laahu nii laahu parce que fi comme laahu nga xam ne wàllum nawetaan wàllum coupe moom xëccu coupe liñ ci yor dafa bari am na si moo xam ne nañ ko ma photo ay yónnee boole ko ci muy am abramu amran fa innaa mubrimuun suñu borom ne yéenay dogal am man maay dogal yéenay jël joxe yéenay xëccu coupe bi jël ko amaa leen di jox coupe bi kon ñu koy def suñu borom moom dana leen ko jox incha allah te beneen tëj camp boo xam ne moom sagoor gumba lañ ko ewee war ko ëkk goo xam ne dafa dagg bañ koy teggi ak yaasin ba ca laayib suroon am loo ca dugal nga awee ko insha allahu rabbi nga takk ko ci camp yi duñ gis maanaam bu góol bi génnoon camp yi jàkkaaru camp yi du ko gis maanaam day dóor bal bi di wër rek mais du gis camp yi ndax ñun suñ fi zone bi nekk fii nii rek def nañ ko fi ba tàyyi nit ñëw teggi góol ba jàkkaaru camp yi dóor bal bi di wër xamul fu mu dóor ñu wax mu ne gisul camp yi loolu moo koy def loolu moo koy képp koo xam ne tamit dangaa bëgg yëkkati ko ci wàllum football nga bëgg cee tekki maanaam na ngay fexee la bind war a fax naa makkaana aliyan 70 ou 313 nga jël bal bu set wecc nga dugal ko ci ak karawu tubaab
nga sangoo ko 7 jours insha allahu rabbi di nga football ci tubaab bi laa budda di nga football ci tubaab bi insha allah. ba tey it képp koo xam ne bëgg nga am bayra di def testé nga bëgg def testé yi ñuy nga génn ci loolu it am na ci secret bu doy waar ci wasaabixuun saabixuun waaye am na si yoo xam te lépp la ñu mën a wax bis dinañu maanaam ñu wax ko ndax dañu am na ñoo xam li ma leen wax rek bis bu ñu abonné wut ci site bi bis dinañu ñu bëgg ci abonné ndax yeneen yi ñëw yu wér ndax abar xam-xam ñoo ci nekk di ko topp suñu kilifaa ngi fi sax suñu kilifa ñu ngi ci site bi ñoo xam ne sax yëgu ne woon ne ñu ngi ci waaye bi ñu xam ne ñu ngi ci dina tax li ñu joxe gën a wér ndax borom xam-xam yi ñu woo di ñu encourage te loolu yombut ndax am ñoo xam bu doon ñoom mën nañ cee soxor wala mën nañ cee wax dara mais defuñ ko dañ ko woo dañ ñëw woo xam ne li ñuy dugal lu wér la te yor nañ ko xam nañ ko loolu dañ ciy gën a sant te ñooñu dañ leen di jàpp ndax suñu kilifa la ñoo bokk mbir mi te am na ñu si nekk ñu gën a xam li ñuy def ndax suñu borom daa wax ne xam-xam boo gis am na bu ko gën a kawe xel mi loolu suñu borom wax na ko xam-xam boo gis dafa am bu ko gën a kawe te loolu kenn wérante wu ko waaw loolu moom kenn wérante ko muy wa fawqa kulli zi ilmin alim waaw wa fawqa kulli zi ilmin alim loolu moom xam-xam boo gis am na bu ko gën a féete kaw waaw ci loolu suñu borom wax na ko te it beneen bi tiin mooy moo koo xam ne bëgg nga am bayra tubaab maanaam nga bëgg nekk ci tubaab bi di football ñu bëgg la ndax teg ci football dafa yombut maanaam faaw nga am ñaan dëgg sangu bayra dëgg door ko am waaye li ma leen wax lu ci wér la ci wala wax naa am canal yéen 70 bal bees tax bool ko karaw tubaab nga sangoo ko insha allahu rabbi lépp loo ci bëgg di nga ko ci am di nga dem ba tekk ci siiw ci bu dee sa marque tamit fexeel ba bind wala tuflihu isan abadan set nga bind ko takk ko bu soobee suñu borom moom di nga dugal bay bëgg a dee ndax des fois nga gis ñu ne Sadio Mané maanaam affaire dëgër na nga dégg ñu ne mi ngi Sénégal wala mi ngi Casamance sa marque yi la rek am na yeneen sa marque yoo xam ne moom ñun ñoo ko defar suñu bopp defar nañ ko nit mu toll ci cornière yi yàlla xam ne ne dóoru mu dugg cornière laax te waxuma la te tegul cornière bi te tegul cornière maanaam dañ ko passe mu dem mu doublé maanaam di dem excentré ba ci foofu dóor mu dugg surtout tegal na 3 bi te it ndeysaan te suñu xale la te bëgg nañ mu dem pour ñu xam ne rek li ñuy wax lu wér la ci wàllum football coupe këccoo coupe ñu jox la ko ak fu mu mën a doon am na yeneen yoo xam ne mënuñu koo wax ci wàllum sëf ci wàllum xaftal maanaam di leen baxal ñuy bax ak loo xam ne maanaam bu ndox mi ñiir 2 bi di duggandoo yooyu yëpp ak romante wasaabixuuna saabixuun it képp koo xam ne bind nga ko wasaabixuuna saabixuun nga bind ko 70 ma tamit nga boole 7 gura ñu sangoo ko insha allah rabbi ñooy dugal ñooy égaliser ñu dugalaat maanaam ñooy jiital waaye kenn du leen maanaam kenn du dugal seen kaw ñu topp ci di remonter wala ñu topp ci di bëgg égaliser du ci am incha allah li ma leen wax nii ba tey it bokk na ci maanaam bal bi ngeen di fubale ngeen dem newetaan wala équipe ngeen di fubal nga jël bal bi ngeen di fubale nga ngeen xooj ko ci paan ba mu yàgg ci ngeen sangoo ko dem ngeen fexe bañ fubalee bal boobu duñ leen ci gagné de waaw xanaa ñu bënn bal bi ndax boo gisee yéen des fois nawetaan day am sax bal bi génn ñu bëtt ko wala ñu sànni bal bi loolu la xam nañ ne bal bi duñ leen ci gagné sëriñ bi da leen di woo ne leen bal boobu ngeen di fubale duñ leen ci gagné loolu moom booy boobu ngeen xam ko bu baax bal boobu moo mën a jël bal bi dugal ko ci paan lu amul leen looy bind bal bi da ngay jël dugal ko ci paan ndox bi xoj ko ci ba mu waxtu wala 30 minutes ngeen sangoo ko joueur yi ñu fexe bañ fubalee bal boobu du leen ci gagné incha allah waaw ñu ngi leen di jégalu bu baax nag lépp guddaay beeg yëpp bëgg seen njariñ bëgg ngeen xam ñi ne ci tubaab yi yëpp képp ku ci bëgg sa marque wala nga bëgg cee tekki nga bëgg cee siiw bayra football mu soob suñu borom moom ñoo si gaaw dañ leen si defaral lu wér incha allah yéen wax bu leen fàtte abonné seen site Kéemaan Walo TV seen mbokk seen xarit seen taalibi seen rakk di Cheikh moo ñëw rek dinañ defal ay leeral ñu ko doon sàkku ci wàllum football bëri nañ képp ku soxla ko bu ñu defalantee di nga ko jël incha allahu rabbi ndax bëri na si yoo xam ne moom duñ ko wax yoo jaxala yeeg kalimatu yeeg lësine yooyu su ma ko junjee rek pour xam nañ li may wax ci wàllum football la jëm waaw kon macha allah jërë ngeen jëf nañ fàtte abonné seen Kéemaan Walo TV yéen ko moom seen yëf la yéen ñi si abonné xam ngeen njëriñ bi si nekk ku ci abonné bis dina ñëw nga bëgg ci abonné te kon teel leen abonné yàlla defal leen ci jàmm defal leen ci xéwal ñu bokk ñun ñëpp incha allah jërë ngeen jëf